mbokki ñaari tali mbokki Grand Dakar mbokki commune bi ñi ngi yëkkati kàddu nuyoo bi gën a sell gën a barkeel gën a tedd ci weeru tedd wi di ko jébbal sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu féete ginnaaw te waroon ñu féete kanam ñi ngi leen di ziare yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. kàddu gi may waxee nag tey dama bokk ci mbir fekke bokk ca tal ca dox ca ba gis tey ma war a wax ma wax li ma war a wax nag du kenn ma ko dicté li ma war a wax kenn ma wax ne ma li ngay jaar wala fi ngay jaar. Mouhamadou Djibril Wade yàlla dafa dogal ñu bokk terrain bi ak moom muy sunu njiit ma xam ci lu bari nag fekke ci lu bari muy dox guddi ak bëccëg di ci wax di ci dox ba yàlla dogal ñu xëy rek am benn information ne am nañu terrain bi population bépp jóg ñëpp jóg kontaan di ko ñaanal bi yàlla dogalee terrain bi ci suñuy loxo suñu borom mu defar ko ñun ñëpp ñu ciy jariñ ba ab diir ñu jekki ne am na lu jaar ci suuf pour xañ ñu terrain am na nag ñu ko yëg wala waa boog am na ñu ko yëgul ñëpp ci population bi yëguñu ko li wér te wër mooy terrain bi dañ ko war a ñàkk loolu am bu ñu nëbbul dëgg parce que ci yoon la dem yoon àtte jox ñeneen dëgg jox ñun lu dul dëgg kon ñàkk nañ ki jiite réew mi ki fi yàlla teg muy sama président di seen président nga xam ne tey bu jógoon tey jaar nii di dem ñun ñëpp ñu jóg jaar nii di dem ñun ñëppay wàcc télé bi xajal ko loolu waa dal fadala bi yadillah yuuti man yasha yàlla ko fal mu jël xalimaam ne dàq naa lépp puus naa lépp jël naa commune bi léegi teg naa ko ci loxo NCB teg naa ci loxo ñaari tali def ko titre foncier war nañ la wax jaraw lakk wa amma bi nihmati rabbika fa hadis yàlla mi nga xam ne moo nu tiim ñun ñëpp moo ne ku def lu baax ñu wax kon jërëjëf président de la République waaye jërëjëf Mouhamadou Djibril Wade dama wax ne na nit ñi xalaat tuuti rek fa laay daaneel sama kàddu barki Dembo Ndiaye nga doon def élection ànduloo ki fi nekk mu jaar nii nga jaar nii suñu borom may la ndam ab diir décision boobu génn muy njiitul réew dégg ko su ko neexoon xañ nga ko kenn du ci mën dara moo bàyyi gañe gi ko gañe xool ne waa population Biscuiterie yow la ñu bëgg yow la ñu wóolu mu jël décret jox la terrain bi ne la maa ngi sa ginnaaw maa ngi sa kanam dinaa ànd ak yow pour jàppale la war nañ ko delloo njukkal kon jërëjëf ci président yaa xam ni nga bëgg yàlla na ko yàlla defal Mouhamadou Djibril Wade yaa xam ni nga bëgg yàlla na ko yàlla defal. man nag damay wax ci turu sage NGB ci turu sage NGB ñun li ñu njëkk a doore mooy Djibril Wade macha allah yàlla la cat seetlu ñun loolu la ñu ñaan ndax ñay bu ñu xabal xàll mbabal doom jaa tax fii bu ngoom jeexalee rek fa laay commencé ndax ñun fi lañ juddoo fi lañ déggee jànq ba dégg fi maam xam li ñaari tali xam li teeree ñaari tali xam li fi xew lépp toll nañ temps buñ tëddee guddi duñu nelaw ndax suñu njaboot fu nekk la xale yi daan wëtti wëtti ka taxawaalu ku ñu dugg ci koñ door nga téye balam xale yi di jóge fii dem ba Dakar Sacré-Cœur balaa ñoo dem dañuy cotiser datelaatu lu ne pour mën a fay pour am fu ñu football yàlla dogal di waat di ko xeex guddi di ko xeex bëccëg di ci defante ci yéegi wàcc ku ne jaar nga fi ndax nag yàlla ak yow ku ko bëgg bañ dangaa soxor dañ waxante dëgg ndax nag yàlla li may Mouhamed Mouhamed yi fi jaar bëri na mais li may Mouhamed may ko kenn Serigne Touba li may Cheikh Ibra may ko kenn kon Djibril Wade li la Macky Sall may ko kenn ñi ngi gërëm Macky ñi koy sant ndax nag nañ leen wax dëgg bu lëg lekkee alum na ko gërëme coy maa yeeyoo li maa yooyu ni nit yeeyoo na luñ ko joxul nit yeeyoo na luñ ko jox kon ñun waa ñaar te ñu koy gërëm di ko sant di ñaan yàlla li mu bëgg yàlla moo xam yàlla na ko yàlla defal